أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما عند الله خير وأبقى لهم إني تبت إليك يوم الأحد ويوم الاثنين ويوم الثلاث ويوم الأربعاء ويوم الخميس ويوم الجمعة ويوم السبت بقلبي ولساني وقلمي في محرم وسفر وربيع الأول وربيع الآخر وجمعة الأولى وجمعة الثانية ورجب وشعبان ورمضان وسوال وسيقدة وسيجة مرارا تعظيما وإجلالا لك وخوفا منك وخشية لك واتقاء لسخطك وقدبك وابتغاءك لمرداتك فصل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وكل يوم وكل سهر قليلا وحبيبا لي في دنيا والآخرة زائدا لي بتوبة النصوح يوم لا ينفع مال ولا بنون إلى من أتى لا بقلب سليم واجعل كل ما كتبته قبل هذا اليوم عبادة مقبولة زكية لديك بفضلك وجودك وكرمك كما هو سني بك يا أكرم وجل كل ما يدور في قلبي وقلمي وجواره من هذا يوم إلى يوم لقائك أكبر رداك عندك بجاي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi am yéenay tey jii def fi jotaay boo xam ni fa tabarakallahu jotaayu fàttalikant lay doon ci akas néew ci ay minutes yu gàtt rek jéem ci laaye sunu bopp biir laaye ci tamit mbokki lut yëpp biir. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci njàngaleem bi ko yàlla ne yaa ayyuhar rusulu balligh, yow mi nga xam ne yow lay yónni ci jaam yi ci diggante nit ak jinne, yónni bi ma la yónni jottali ko. dem ba yàgg ni ko soo ko defulee nga xam ni kon sa mission bi du mët, waaye nag boo demee ba di ko def tamit ñi nga xam ni gëm yàlla nekkul ci seen xol ci wàllu weddi walla ci wàllu naafeq danañu la jéem a gàllankoor ci ay pexe yu bon, waaye tamit danañ la jéem a gàllankoor ci ay wax yu bon ak ay jëf yu bon. waaye bu boobaa na sa xel dal, ndax lan wallahu yaasimuka min annaasi, man yàlla maa lay musul ci ñoom. kon baat boobu jàppale na yonent bi ci anam gu bari. su manqué woon fit tamit da ngay naan baat boobu yokk na ko fit moom yonent bi, waaye tamit su manqué woon doole woon tamit da ngay xam ne baat boobu yokk na ko doole, ndax nasrun min allahi, ndimbal ci yàlla lay jóge. kon bu ko yàlla ne maa lay dimbale ci nit ñi, nit ñooñu nag ñaar rekk lañu. ki yàlla dimbale ba gëm nga ne ci moom ba mu nangu jot boobu, kooku yàlla koy dimbale ba gëm nga sax ci xolam. waaye ki nga xam ne jubluwul ci loolu tamit lu dul ay pexe yu bon di ko jëme ci Seydina Muhammad, yàlla mooy aar Muhammad ba pexe yooyu du yegg ci moom.
kon foofu la ñuy sukkandiku rek jéem a def leeral ci kaw li mu wax ni balligu anni walaw bi aaya na ngeen ma jottalil man Seydina Muhammad ci mission bi ma yàlla yónni donte la benn aaya la dafa mel ni kon loolu su dee jottali Seydina Muhammad ci aaya rekk la dafay mel ni kon amul kenn koo xamante ni bii mission boobu wàcc na la amut ba tax jotaay boo mën a toog nag te muy jotaayu lislaam moo xam ndax conférence islam yi ñuy def la wala xutba yi ñuy def ci biir jumaa yi la wala jotaay yi ñu tuddee maanaam ay céet ak foo xam ne jullit ñee fay daje bu yàlla baaxee boroom xam-xam nekk fa di fàttali nit ña la nga fay jële ci ay kàddu da ngay am droit pour dem ci njaboot bi nga bàyyi ci ginnaaw muy soxna yeeg xale yi nga nettali leen la nga xam ni moom nga jëlee ci jotaay boobu kon jottalil yonent bi ci mission dafa yaatu ba tax na ñu toog fi tey am rek lu ñu waxtaan tuuti ci li nga xam ni moo aju ci wàllu baat boobu ñuy wax naan kaay leen santale ma yàlla kaay leen santale ma yàlla ndax yàlla moo njëkk a woote ñu jàppale ko ci jëf ju mel noonu ndax ku nekk xam na ni islaam bi islaamu yàlla la lépp luñ ciy digle ci lislaam yàlla ko war a digle lépp lu ñu war a tere ci lislaam yàlla mooy ki ko war a tere te digle na la mu war a digle yépp tere la mu war a tere moom yàlla ba tax na bi muy santaane julli mu digal ñu ko ñu di ko def waaye nag taxul moom yàlla mu def ko ba mu ñuy sant ngir ñu war a woor mu sant ñu ko ñuy woor waaye taxul yàlla woor bi yàllay santaane ngir ñu war a joxe azaka ñu di ko joxe waaye taxul yàlla joxe azaka bi ñu yàlla di santaane ngir ñu war a aji makka ba tax ñuy aji makka waaye taxul yàlla di aji makka kon dafa am loo xam ni yooyu yépp ñor na yàlla digle na ko waaye taxul mu def ko moom yàlla bi mu yeggee ci li nga xam ne nag da koo ñor dëggantaan moom yàlla mu mel ni bu doon lu muy jëf woon maanaam jëmmam ja ci kàttanam ga moom yàlla daa mel ni xeet na boppam ci yéene gu mu am ngir war a def loola looloo tax maanaam ba mu koy def mu ànd ceeg malaaka yépp ba mu paree ci loola nag mu woote ngir ñu war a def loolu ànd kook moom yàlla te ànduñook moom ci julli ànduñook moom ci woor ànduñook moom ci joxe azaka ànduñook moom ci dem Makka te moo ñu ko digal waaye ba mu ñuy digal ngir ñu war a julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu di jëf joo xam ni moom yàlla da koo def ba noppi ànd ak malaayka yi def ko ba pare mu doog noo wax ni yéen ñi ma gëm def leen jëf ji fekk si leen ma ci ndax ci laa ne te ko mooy inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi kon def na ko ak malaayka ba noppi mu doog wax ni yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi nga xam ne yéen a ma gëm man yàlla sallu alayhi julli leen ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu moo lay won ni yàlla yemalewul ak yonent bi kenn ku mu bind moo ko gënal léppam moo gën lépp kon ba mu wëlbati ko di julli ci Muhammad sant ñu ngir ñu war a julli ci Muhammad jubluwu ci pour mu jariñoo ko déedéet la mu ca jublu mooy ñun ñu jariñoo julli googu kon julli ci Muhammad loolu lay tekki Mawlana Xaadimu Rasul Cheikh Ahmed Bamba bi muy nekk fi di dunduk doomu aadama yi fi nekkoon ci ñaari xaaj lañu nag ñii di wàllu noon su ma nee noon nag mooy ñi noonook yàlla rek te bëgguñu lu baax su ma nee wàllu soppe mooy ñi nga xam ne bëgg nañu yàlla te bëggal lu baax ñooñu rek nag la nekkaloon ci kaw suuf
te ñooñu kenn ku nekk rôle bi nga war a jouer ci jëmmi Xaadimu Rasuul yaa ngi koy def ba tax na ba mu nekkee ci Mbàkke mu metti woon ci moom lool ndax yéene gi mu amoon ci digganteem ak borom bi tabaraka wa taala ci xeetu jaamu ci julli wala jaamu ci woor wala jaamu ci jàng mbaa muy tagg Seydina Muhammad ci xasiidaam ya mu xatoon ci lool ba mënu ko woon def comme na mu ko bëggee woon moom Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmed Bamba yàlla dogalal ko ci mbaaxam nga ginnaaw xat na fii ci ay noon mu jàll dem sañ ca dëkk bi ñuy wax Daaru Salaam moom sëñ Touba nga xam ne dëkk boobu di Daaru Salaam mbindeef musu koo moom muy àll kese boo xam doomu aadama musu fa dëkk kenn musu koo moom ay garab rekk fa nekkoon mu gorlu ko xàlli ko samp fa kër samp fa juma ak jàkk mu di fa jaamu yàlla nga gis ni kon ñàkk jàmm ji mu amoon fële ci ay noonam ba mu toxoo Daaru Salaam moom Xaadimu Rasuul am na fa jàmm ba bu ñu noddaa gee ba noppi sikkar bi nga xam ni moom la ñuy sikkar ci jàkka ji balaa ñuy kabaar moom Xaadimu Rasuul mooy jiite sikkar soosu mu am fa jàmm ba la mu bëggoon tamit pour mën koo yaatoo jaamoo ko yàlla noona nit ñi may nañu ko jàmm di ko ñuuxu bis bu yàlla sàkk ba tax jàmm jooju mënu ko woon supporter pour mën a jaamu yàlla na mu waree kon fee ay noon yee fa bari woon ba tax mënul jaamu yàlla ci seen biir waaye fii di Daaru Salaam nag ay soppe yee fa bari woon ba na mu bëggoon a jaamoo yàlla mënewu ko noona moom Xaadimu Rasuul mu nekk Daaru Salaam ba jàmm ji bari fa ci la bàyyeekoo foofu jël dëkk ba jox ko maam Seex Anta ak ndongay tarbiya yi nga xam ne ñoo fa nekkoon mu dem sañ ca dëkk bu ñuy wax Touba ba mu fa demee tamit fekku fa lenn njeexitalu dara la fa fekkul woon muy àll kese nga xam ni daanaka ay rabu àll yee fa nekkoon ak mbindeefu yàlla ñu tuddee ay jinne mu am yéene nag dëkk foofu nekk ci àll bi moom kenn kese di xeeñtu leeru borom bi tabaraka wa taala moom Xaadimu Rasuul ndax yitteem yëpp mooy loolu ba yàlla dogal mu sañ ca dëkk boobu nga xam ni mooy Touba te Touba benn baat boobu rekk la ci biir Alquran ndax Alquran 114 saar la téeméeri saar ak fukk ak ñeent kon waaye baat ya fa nekk la ñuy bari bari yëpp baatu Touba benn la ci Alquran kon mu jël dëkk boobu tuddee ko Touba te Touba benn garab la boo xam ne mu nga sax ci digg arjana bi ñu tuddee maanaam Firdaws nga xam ne bànkaas yee tiim arjana yëpp sëñ Touba jël Touba gi tuddee ko Touba boobu mu wax ne nag kon Touba kay li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati Touba dëgg na ko fa bëgg a dëkk te mën faa nekk ba ñuy wax ëllëg yawmal qiyaam da ngay dëggu ci lan ci wax ja doon lu baax waaye tamit da ngay dëggu ci lan ci jëf ja doon lu baax Xaadimu Rasuul loolu mooy dundam ci biir Touba laata boobu nag yàlla mi digle moo ko jox ndigal mooy amarani rabbi yàlla miy joxe ndigal moo ma jox ndigal man Xaadimu Rasuul ngir ma war a leeral yàlla def ma may wéeruwaay yàlla def ma may làquwaay yàlla def ma tamit ku bëgg a mucc nga jafandu ci man nga mucc mu dund ci loolu ba yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñe ko ni ko rabbi azhabaka bil himma kon saxaaba xam nañu ni yonent bi moo doon am ay saxaaba kon lan moo tax bi yonent bi ñëwee ci Xaadimu Rasuul ci Ahmed Bamba ne ko yaral sa saxaaba yi kon saxaaba mooy ñi ngay àndal ci jaamu yàlla ñi ngay àndal ci dëkk te yàlla tax ñi ngay àndal tamit ci nekkin te yàlla rekk a tax kon ñooy saxaaba ñoo toppoon Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmed Bamba yàlla dogal mu ne ko waaye nag wala turabbihim te bu leen yar ñoom ci njàng kese njàng nag mënul ñàkk kon
waaye jàng dafa taxul nit baax nag jàng kese taxul nit baax bu dee jàng bi ñuy gis ci téere yi nii mën nga xàmmee lu baax ak lu bon waaye la nga xàmmee te muy lu baax ak lu bon la lay tax a baax mooy bàyyi lu bon la jëf lu baax li képp ak loo bari bari xam-xam nag